vidéo yi bëri sa ndeysaan def nañ ko bu choc bi amee man dañ maa woo ne ma ndax sa doom bi bokku ci choc bi ma ne ko sama ban doom ñu ne ma Daba ma ne ko man de Daba de man de sama kër tey moo ma toggal añ ñu togg añ ba pare maa ngi naan ko yaa ngi dem stade daay bàyyil stade saa boo demee stade di nga dugg ci moto yi ngeen war a bàyyi tee ngaa bàyyi moto yow combat bi passé rek sa tànk bi daanu nga fi ba nga ne daa dam ak dammut waaye bu dammee di nga dem ña la yóbbu stade ñu faj la yaa ngi dégg léegi noonu ma daal toog ba si yàgg rek sama beneen doom bi woo ma ne ma yaay bu ko woo Daba ma ne ko Daba rek Daba de woo naa ko mais jotuma ko mais après laa woo sama beneen rakk bi daal di may woowaat ne ma du Daba de mais Bella la ma ne ko Bella ma ne ko loolu kay mënut a nekk Bella lañ ne moo gaañ ma ne affaire bi sogee ma daal. waa jotuñoo egg si seen kër si Kambaaw ci rond point bi lañ defee soog xëy na ndogalu yàlla la te foofu la ko yàlla namee woon mais tamit ñu ngi leen di ñaanal rek ndax métti na moom métti na ba ci kanamu yàlla ndax xale yoo xamante ne amuñ jëkkër amuñ doom amuñ dara waaw ñu nekk seen yaakaar waajur xam nga nekk ay xale tamit yu teel a sotti waaw ndax ku xam caat xam ko ci réseau bi ñëpp la tàggu daal bal moo dem. waaw ci naka lan la tàggoo. waaw dafa tàggoo ndax xam nga tamit ku dem ba stade taxaw filmer kafree waaw caat tamit audio ne baal leen ma ak bi ñu suba la làmb ji yéen ku ma tooñ baal ma yéen ñi ma tooñ baal naa leen. moom moo def loolu waa caat moo def statut wala daf ko dugal si benn groupe. daf ko dugal TikTok. soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax. maa leen di fay. lan nga ci xale yi nga xamante ne dañoo def choc génn àdduna. auzu billaahi mina sheytaani rajiim ndax moom sant yàlla ñu ci leen jub jedd bi sant sama waajur di ñaanal yàlla Bella mi fi jógee ak jaat yàlla xarale aljana firdawsi ci seen kër waaw ñii nag xale yi mënuma ñàkk a wax si ñoom surtout ma Bella mi Bella doomu ndayam mooy sëy sama kër sama rakk moo ko jël keroog ba mu ko jëlee keroog xale bi moo ko bi nga muuree moom moo nekkoon topp moom Bella mi tey mu génn bokk si dëgg yàlla xale bi yaru rek laa ko xamee ak baax kon li bu ñëwee daal suñu kaw dañ koy nangu xam ne suñu borom la suñu borom moo xam ni mu def su ko neexoo ñun ñëpp ñu dem fekk waaye yàlla mooy xool li ko neex mu def ko koy sante yàlla suñu borom nag di ko ñaanal yàlla àjjana di këram. lu nekk loo xam ne métti na lool ñu leen di masaw waaye commenté li nga xamante ne nii rek moom la sa doom yi wax mooy dañuy jàpp doomu jàmm gën yi di leen yàq lu mel ne que tamit di leen xas naan dañu ñemee milieu bi maanaam ça veut dire combat su amee tout le temps dañuy dem stade ak yooyu lan nga ciy wax. waaw loolu moom mënut a ñàkk ndax xale yi genn wàllu jàmm gën bi daanaka man mii di wax sax maay seen yaay bu ñu waxee ñu naan ma yaay tarkindaa yi te loolu dama ciy fier xam nga lan la. doomu jàmm gën dëgg da ngay gëm sa bopp di liggéey def sa bopp man mii seen nday da man li ñuy wax Daba Seye mooy man maa yaayam te man ku ma fekk sama place nga may fekk fajar laa yeewu dama wuti jën ñëw toog di jaay restaurant bu mag laa yor jàmm gën kon doomu jàmm gën boobu dama cee fier nag xam naa li ma doon léegi xale yi nga dégg ñu leen tudd ci lu bari ci ay daan dañoo vulgaire rek jubbuñoo dañuy sàcc ak lépp nga koy dégg ci ñi ma ko sañaw am na ñu bëri dëkk bu jàmm gën dañuy rax surtout ma combat bu amee Liss Ndiago moom ngay dégg ak ñoom Laurent ñi ak ñoom Siteu ñoom ñëpp genn wàllu mbëri yëpp ñun ñëpp sama doom lañ genn wàll jom ji ñu am ba xale yi bëgg leen xale yi jàmm gën yi genn wàll ji yëpp moom ñoom lañuy topp ndax jom jooju nekk si ñoom moom lañ leen bëggal ndax kenn ku ci nekk boo sañoon sa doom doo ko dégg ñu def lu ñaaw doo ko dégg ci lu bon waaye am na ci ñoo xam ne dañ leen ne wàllu yansi dëkkuñu fi. d'accord. da ngay gis koo xam ne dëkku jàmm gën combat yi dañu fi ñëw ñëpp dañoo dëkk jàmm gën. te yow di nga xam ne ñii dëkkuñu fi. da ngay bon ci bëri dëkkuñu fi am na ñoo xam ne kenn dëkkuñu fi dañ mais dañuy topp mbër mi rek ndax bëgg mbër yi mbooloo mu toll noonu xam nga ne ci bëgg nit ki rek moo tax nga koy topp. ba ci xale yi ñoom Liss mii di bu ñuy bëri Liss samay doom lañ. Laurent noonu. ñooñu bañ nañ ko ba bu ñu demee Gambie sax dañuy def appel vidéo naan ma yaay sunu yaay tarkindaa yi may waxtaan ak ñoom kon xam nga loolu yëpp ci yaru gi ma won moo tax du ma leen mës a yàq ndax damaa yori doom du ma mës a digg ñu wax waa jàmm gën ma bàyyi du ma ko def damay taxaw dëggal sama bopp ne doomu jàmm gën laa doomu jàmm gën googu nag xale yi ngay gis ni yëpp kenn bonu ci
kenn ku ci nekk sa ndey ngi am jom ba dee di liggéey di def say wàll say doom xëy na lu mënut a ñàkk ci jeunesse xale yi kenn ku ci nekk sa yoon bi nga topp waaye xam nga lu baax xam nga lu bon xam nga lu baax xam nga lu bon kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg lu baax di ko def sa bopp loolu moom mënut a ñàkk ci jeunesse kenn ku ci nekk am nga jaar-jaar mais xale yi kenn ku ci nekk xam nga lu baax xam nga lu bon affaire foofu xale moom loolu kenn mënu cee tere wax loolu yëpp ay passant la rek mais boo xoolee ne doomu jàmbur ji nga yàq yaa ngi wàcc say doom ci sa kër yaa ngi bëgg sa doom lu baax kon war nga koo teg si ay doomu jàmbur man samay doom chaque jour du jàmm gën ku ma xam ko ne dégg na ma man du ma bàyyi benn sama doom ci lu ko neex dangay wax guddi di wax bëccëg di jubbanti ba keroog suñu borom di leen sàmm doom yi moom dangay jur rek waaye xamoo ku la jëriñ ëllëg doom yëpp nag mën naa yemale man bañ naa ko boo waxee ñu ne yaay tarkindaay parce que xam nga la wàccee sama bopp mais xam naa li ma bëgg te doom ju ma jur rek kenn ku ci nekk xam naa sa nday li ñuy daj pour seen yaay mën a tey ji. d'accord waaw mbir mi bi muy am fan la fekkoon. mbir mi bi muy am noo ko yëgee. man démb dafa fekk sama doom bi tey Daba Sey mi nga xam ne moo xale yi ñooy ànd. vidéo yi bëri sa ndeysaan def nañ ko bu choc bi amee man dañ maa woo ne ma ndax sa doom bi bokkul ci choc bi ma ne ko sama ban doom ñu ne ma Daba ma ne ko man de Daba de man de sama kër tey moo ma toggal añ ñu togg añ ba pare maa ngi naan ko yaa ngi dem stade daay bàyyil stade saa boo demee stade di nga dugg ci moto yi ngeen war a bàyyi tee ngaa bàyyi moto yow combat bi passé rek sa tànk bi daanu nga fi ba nga ne daa dem ak dammut waaye bu dammee di nga dem ña la yóbbu stade ñu faj la yaa ngi dégg léegi noonu ma daal toog ba si yàgg rek sama beneen doom bi woo ma ne ma yaay bu ko woo Daba ma ne ko Daba rek Daba de woo naa ko mais jotuma ko mais après laa woo sama beneen rakk bi daal di may woowaat ne ma du Daba de mais Bella la ma ne ko Bella ma ne ko loolu kay mënut a nekk Bella lañ ne moo gaañ ma ne affaire bi sogee ma daal ndax xam nga kenn ku ci ne da koy xool tey bu daloon tey lim dal sax sama njaboot la ndax xale bi muy wàcc suñu kër sama rakk bi di fa sëy si moom Bella mii moom la ñu muurandoo mu wàcc suñu kër sama kër a yaay fa la xale bi wàcc kon affaire bi ñun ñëpp la dal jàmm gën li naan jàmm gën ñëpp ak instant bi kenn ku ci nekk boo jooylu yaa ngi yuuxu ca côté ba dafa métti ñaari doom defandoo choc ci benn dëkk. waaw benn koñ dafa métti. dafa métti ndax moom yaakaar naa ne lu yàggul dara loolu dal nañu jàmm gën gi sunu rakk Lamine Diouf bi mu gaañoo keroog ñi waa jàmm gën keroog gis nga ko soog bi amoon jàmm gën. ñooñu samay rakk lañ. ndax Lamine Diouf du jóg samay rakk ku ñuy wax mama waxamul jàmm gën dégg nga ko. ñoom ak Baye Fall ñoom ñëpp benn kii lañ. ñooy ànd kon keroog loolu jàmm gën loolu daanaka ñun xanaa ñun yàggu fee jógi sax waaye dañu ñaan yàlla lii yàlla na fi yem di ko ñaan yàlla suñu borom mu yem fi waaw loolu la ñuy ñaan yàlla suñu borom ma daal di génn àdduna mu nekk lu metti lool mooy làmb ji nga xamante ne nii amoon na démb ma daal di toog ak benn sëram di xaritam su ko defee rek ma daal di koy nuyu ak mbir mi nan la demee soxna si nuyu naa la bu baax. maa ngi lay fay soxna si ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di leen nuyu ci tamit déplacement bi ngeen def di leen wax ne nag tey moom jàmm gën moom naqar moo fi wàccaat te lii tamit mën naa ne ñu ngi koy bëgg a mis si jàmm gën lu metti tamit suñu rakk suñu xarit ndax Bella suñu rakk la suñu xarit la Caat tamit suñu rakk la suñu xarit la mu doon lu metti yàlla def ñu demoon combat Roland Ndiago ñu wàññee ko def soog ñëw nañ sax ba ñibbisi nañ sax ba egsi fii dañ egsi si Kambaax nag lañ def soog mu metti trop nag mais dañ koy sant yàlla rek te xam ne xëy na loolu moo gën. mbir mi naka la demee exactement comme li nga wax dañoo ñibbisi ba pare doo ko def soog wala ci yoon bi lañ defee soog jotuñoo egg seen kër. waaw jotuñoo egg seen kër si Kambaax ci rond point bi lañ defee soog xëy na ndogalu yàlla la te foofu la ko yàlla namee woon mais tamit ñu ngi leen di ñaanal rek. ndax métti na moom métti na ba ci kanamu yàlla ndax xale yoo xamante ne amuñ jëkkër amuñ doom amuñ dara waaw ñu nekk seen yaakaar waajur xam nga nekk ay xale tamit yu teel a sotti waaw ndax ku xam Caat xam ko ci réseau bi waaw xam ko tamit ci doomu jàmm gën bëgg si te bëgg ñëpp bëgg làmb mais dañuy sant yàlla rek ndax yàlla moom ci moom la ñuy jugee te ci moom la ñuy dellu te kenn xamul après kan la ñun ñuy toog kenn xamul après booy ñibbi lu lay dal waaw kon dañuy sant yàlla rek.
choc bi nan la demee ci moto la ñu nekkoon wala ci oto. waa ci moto lañ nekkoon waaw ñoom ñaar ak ki doon dawal mais ki doon dawal moom yàlla dafa dogal moom deewul mais dafa damu rek waaw tànk bi moo damu mais ñoom ñaar ñoom après. ñeent demee oto dafa aw seen kaw wala. waaw Bella moom su saase la gaañ. waaw kii sax moom xawoon naa lii tuuti mais xam naa sappoor moo yéex après bala ñoo yegg si fekk na moom tamit gaañ. mu gaañu d'accord ñoom say lan lañ woon Bella tey sa lan la. waaw Bella sama rakk la waaw sama rakk la ku ma jege woon tamit sama xarit bokk nañ def lépp bokk nañ tëdd ci lal fanaan bokk nañ ànd fu nekk macha allah sama rakk la sama xarit la waaw sama lépp la Caat tamit macha allah tamit suñu rakk la suñu xarit la mais ni ma féetu woon ak Bella tamit maa moom àgguñu woon foofu sama rakk la daal mais Bella moom moo gënoon a sës si man ndax maa moom def nañ lu ne waaw def nañ lu ne jàmm gën fii waaw ñoo doon bokk nekk tëdd bokk kafre waaw fu ñu doon jëm tamit dañuy ànd. soo ñu doon wax tey Bella moom mooy kan. waaw xale bu yoru xale bu bëgg yaayam xale bu bëgg boppam waaw xale bu teel a sotti loolu la noonu laa la mën a expliquer bëgg ñëpp du mer du xuloo du xeex foo ko fekk mu ngi kaf mu ngi ree waaw bëgg yaayam bëgg ñëpp waaw bëgg ay xaritam waaw. kañ nga mujjee gis Bella. waaw Bella moom mujj naa ko gis depuis bëri liis njaago bi mujj waaw maa ngi ko fekk ko ñu njaago ndax ñoom démb man déw mu woon làmb ndax man damay sëy waaw mais daan nga dem làmb. waaw dama doon dem bii rek laa demul bii rek laa demul bëri rang bii rek laa demul ndaxte dama bëggoon naa ñëwoon naa woo naa maman suñ beneen xarit pour ne ko maa ngi ñëw sa kër mais di ñëw naa ba jaama gën wàññeekuwaat ndax man Fass Mbao lay sëy ma ñibbiwaat bis bi Laurent daanele tamit suma jëkkër nee na ma waaye sa mbër bi dafa daan nga toog fii ma ne ko dew ma après fi muy coupé rek lañ ma woone ma soog bi am ma daw ñëw. mu mel ni da nga ko yëgoon sa yaram ko. waaw dama ko yëgoon moom dee bi moom dama ko yëgoon waaw dama ko yëgoon muy xale boo xamante ne tamit maanaam dee na mais bàyyi na fi dara tamit war na fi ñëpp la tàggu daal bala moo dem waaw. ci naka lan la tàggoo. waaw dafa tàggoo ndax xam nga tamit ku dem ba stade taxaw filmer kafree waaw Caat tamit audio ne baal leen ma ak bi ñu suba la làmb ji yéen ku ma tooñ baal ma yéen ñi ma tooñ baal naa leen. moom moo def loolu waaw Caat moo def statut daf ko dugal si benn groupe. daf ko dugal TikTok waaw daf ko vocal def ko statut bañ ñu suba la làmb bu ne yéen ñi pare laa làmb ji ndax man 4 avril laa yàkkamti kon kooku xamoon na dee woon. ñu ngi lay masaw mu nekk loo xamante ni dafa daal di metti loolu waaye ñi nga xamante ni dañuy faral di wax nañu maytu làmb ñuy dem parce que violence yi ba pare suñu dëppee gars yi xamuñu ni ñuy dawalee ndax dañuy kontaan tellement ba seen bakkan sax mun na cee daal di dog comme leen dal démb. soxna si jaama gën yàggul accident am na fi noonu dañ doon suuli ku gaañu. dëgg la waaw ñëpp gaañu fi la yàlla war a reyee kenn mënu faa jéegi man fi ma toog nii bu fekkee accident ma fi nar a rey oto bu may mbëkk du ma ko tey nañ bàyyi wax yooyu te damay dégg tamit ñuy wax ci naan xale yi ay xale yu ndaw lañ amuñ jëkkër amuñ doom waaw dañuy wax ci ñoom lu ñaaw ndax xam nga yàlla bu la nattoo nit ñi bëgg la xale yi làmb la ñu topp ñun ay doomu jàmm gën lan am nañ droit mbëri jàmm gën yi di bëri ñu jóg ñun làmb maire yi da ngay dem làmb fekk fa ay maire ay diriyanke du dëgg mais nañ bàyyi di wax ay nit waaw wax ju ñaaw ñi ay xalalan man mi di waxee damaa yor jëkkër damay sëy waaw man mi damay sëy te barki Seexul Xadim bu làmb amee man su ma tàggoo sama jëkkër su ma bàyyi damay dem estade mais nañ bàyyi di wax xale ñi ay xale la nañ leen ñaanal yàlla ñu mottalee seen ndaw àjjana te bàyyi li ñu leen di wax waaw. ñoom ñaar ñëpp comme li nga wax kenn amu ci jëkkër kenn amu ci doom. non kenn amu ñoom ñaar ñu doon ànd tamit. waaw ay xarit lañ def nañ lu ne ñoom ñaar tamit. yàlla day boole keroog bi soog bi amee fii jàmm gën juróomi nit ci ànd yëpp ay xarit lañ dañ doon ànd ñaar ñi tamit ay xarit lañ dañ doon ànd yàlla noonu la ko bëggee waaw tey boo xëy man ak keneen dañuy ànd noonu lay demee waaw noonu la denc nañ leen ba pare waaw dem nañ denc leen exeeguñ nag amin kontaan nañ ci yéen tamit ndax déplacement bi yombul mais def ngeen ko yal na leen yàlla fay yéen tamit ok merci